Père, ça va? Ça va bien. Minimum man cadeau laa bëggoon ah. soo ma doon dimbali ba jox ma benn cadeau dina ma arrangé rek. Man samay cadeau si condition laa koy joxe. Waaw ma sama maam waxoon na ma ni Père Noël day maye cadeau yi. Wala yow doo Père Noël? Voilà loolu nga woon a laajte bu yàgg. Man la Baye Noël. Te yow sax kan moo sa maam? Serigne Gouraxit mooy sama maam. Boy Joola sa maam jàmbaar la. Condition yu ma tegal sa maam laa lay tegal. Baye Noël yow neex nga de. Mais lan mooy condition bi? Nga war a sang segg bee nekk si watu dex bi. Soo ko sangee ma jox la xar bii sama ginnaaw. Baye Noël yee defuma ko laa la wax. Yow xanaa rek maa tressage defuma ko. Kon boo ko deful yaa xam doo am cadeau. Waaw Baye Noël léegi jox ma beneen condition boobu dafa metti jox ma beneen. Pourtant dama la wax yomb na de dama nga sang segg bi ma ko sangee ma jox la xar bi sang dong nga koy def ma jox la xar bi. Wax naa la man defuma loolu waxal beneen man defuma loolu defuma ko. Waa léegi kon defal jëfu golo lu coronavirus bi yàq année bi moo ko metti mais man kii man defuma ko dara